mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte di kat yéen ci xibaaru météo yi tey jii ci talaata bi di gën a fës ci xibaaru météo mooy tàngaay bi xaw naa dugg tuuti boo xoolee sedd bi nga xamoon dañ ko am fajar yi ak guddi gi xaw naa wàññeeku tuuti surtout ci Ndakaaru ak li ko wër loolu nag ànd nag jamono parce que temps yi sedd bi nga xam dafa jóge woon Europe mi ngi wàññeeku ndànk loolu moo waral sedd bi nga xam dañ ko doon yëg fii xaw a wàññeeku loolu nag ànd nag tàngoor bu fës surtout ci biir réew mi moo xam ne par exemple ñu am fanweeri degré ak juróom-ñett fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu xool nag li gën a fës si niir yi ci Afrique sowu jant niir yi daanaka bëriwul ay niir par yenn saa dañ ko am ci géej gi mu dugg tuuti ci réew mi loolu du nëbbu jant bi parce que niir yi mi gën a takkoo côté Mauritanie lay am ngelaw li nga xam ne day indi seddaay mi ngi fi ba tey daanaka comme ni ma la ko waxee wàññeeku na mais mi ngi fi mais ngelaw li gën a fës fan yi mooy ngelaw li nga xam ne day indi mbooyu ak tàngoor mu mën a laal bu baax côté Fuuta bi ba côté digg réew mi tey ji ci guddi nag ba jëm ci fajar li ñuy xaar mooy seddaay bi fañ koy gën a xaaree mooy Kolda mu am fukki degré ak juróom-ñaar fa Linguère ak Podor ak Ndar tamit nañu am seddaay bu xaw a takku tuuti fukki degré ak juróom-ñaar li ci des yëpp ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar la ñuy am ci digg réew mi yëpp Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak benn ci guddi gi ñaar fukki degré ak benn ñu am ko Thiès bu ñu demee ba ci bët Saalum bi tam ñaar fukki degré la ñuy am ci Ziguinchor fukki degré ak juróom-ñeent Sédhiou Kolda mooy gën a sedd mu am fukki degré ak juróom-ñaar comme ni ma la ko waxee bu ñu demee ba ci digg réew ñaar fukki degré ak fukki degré ak juróom-ñeent la ñu am ci gox goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci penk bi nag Bakel mooy gën a tàng tuuti ci guddi gi parce que na am ñaar fukki degré ak ñaar bu ñu demee ba Kédougou mu am fukki degré ak juróom-ñeent ñu xool nag àllarba bi nu muy demee ci wàllu tàngoor bi kat dina xaw a yokk tuuti parce que Ndakaaru ba la xoolee xaw naa ñoo séntu aw tàngoor bu xaw a fës tuuti maanaam du tàng comme ci digg réew mi mais seddaay bi nga xam ne dañ ko doon am ci bëccëg bi xaw naa wàññeeku ba tax na dañ am fanweer degré ci bëccëg bi ñu am fanweer degré ak juróom-benn fële ca Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda bu ñu nee ba côté Saloum bi foofu nañ am fanweer degré juróom-ñett diggante Kaolack ak Kaffrine bu ñu demee ba Mbour fanweer degré juróom-ñaar fanweer degré juróom ñu am ko Thiès bu ñu demee ba ca Ndar ñu am fanweer degré juróom fii gën a tàng kat mooy diggante Louga Diourbel Kaffrine ba Tambacounda ba Kédougou mu am fanweer degré ak juróom-ñaar daanaka du mat ñeent fukki degré mais fanweer degré juróom-ñeent yi na mat donc na xaw a tàng tuuti bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi na am fanweer degré juróom ñu am ko Podor fanweer degré juróom-benn ñu am ko Matam fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel comme ni ma ko waxee diggante Tambacounda Kédougou ba côté Diourbel ak Kaffrine foofu mooy xaw a tàng tuuti parce que na am fanweer degré ak juróom-ñeent donc mbokk yi ñu tënk ko tuuti xamal leen nag seddaay bi wàññeeku na tuuti naan daanaka foogoon sama mbokk njóobeen foogoon nañ sedd bi dugg na bu baax mais desandi na tuuti donc ñi daan tàngal ndox kat nañ delluwaat ci ndox mu nuguma parce que ni ñu xaar sedd bi parce que fan yi xaw naa tàng tuuti donc loolu la ñu mën leen di daje ba suba ak jàmm wasalaam